saa yu jafe-jafe amee faw ñu war a xoolaat suñu bopp xool ba xam ndax amul luñ waroon a def wala luñ bàyyi loo xam ne suñ ko defoon jafe-jafe yi dana gën a wàññeeku lu mel ni njëg yi dana gën a wàcc ba yomb ci borom kër yi. misaal bi ma ciy joxe am na mbokkum baykat mu nekk fee ci Pout bokk ci Sénégal yi dàq bay ci réew mi wax na ma ne dañ leen a ñaaxoon at yi ñu génn ci bay soble ngir Sénégal mën a am autonomie ci soble autosuffisance ba du ko jëggaanee ci fenn ñoom baykat yi ñu góorgóorlu ci lool ba bay soble bu bari waaye nee na am na magasin yoo xam ne dañ koo defoon muy seral mën a denc mën a conserver soble boobu ngir suñ demee ba réew mi soxla ko ñu mën koo génne jaay ko nit ñi ci prix bu jàpp ne magasin yooyu inauguré nañ ko def nañ ci 55 milliards inauguré ko ñetti at ci ginnaaw waaye ba léegi ubbeeguñ ko woon boobu. nee na ma ci weeru juin def nañ CRD ñoom baykat yi ñaan ne magasin yooyu nañ ko ubbi su ko defee soble bi ñu bay ñu mën ko faa denc su Tabaski bi jegee ñu génne ko jaay ko nit ñi ci njëg bu jàpp ñu dig leen waaye di xaar ba taw yu njëkk yi ñëw soble bépp yàqu. nee na moom ñaari junni tonne yàqule na ko am na meneen mbokkam mu xam yàqule 15 000 tonnes ak ñeneen ñu toog ba Tabaski gi des ay bis ñu soog a génn ci RTS mais ubbi nañ magasin yi léegi dajale nañ junni tonnes def ko fa mu ne ma loolu mooy médecin après la mort loolu mënu ko waxee ndax dañoo nit ba li ëpp ci soble réew mi yàqu ñu soog a ubbi magasin yooyu lu néew a néew dugg loolu la chéré ndax nee nañ ma mi ngi ci 12 000 francs saaku bi te nee na ma ñoom waroon nañ ko mën a jaay 6 000 francs suñ ko conservé woon ba mu agsi fii ci jamonoy Tabaski te nee na ma suñ jógee ci Tabaski gi fekk màggal wóor na ko ne saaku soble moom jàpp na ne dana ak 20 000 francs kon loolu day wane ne lim ñuy jàngal rek mooy am nañ responsabilité ci crise bi naam ñun ñoo ko sookee dañ koy subir waaye nag am na loo xam ne suñ ko defoon dana gën a woy lu mel ne ci mbay mi borom ci politique dëgg suñ ko ci defoon fexe ba li ñuy jëggaane ñu mën koo bayal suñu bopp te loolu soble boobu wane na ne mën naa nekk ndax nee na ma daanaka suñ ci góorgóorlu tuuti soble moom tuuti du soxlaa jëggaane li ci am solo rek mooy nañ koy conserver ci njëg yoo xam ne te foofu ñu koy conserver ñoom baykat yi dañuy fay ñu génne war xaalis kon kenn xamul lu tax rek ñu bañoon ko tijji moom wala boog ñiy analyser ñenn ñi jàpp nañ ne xëy na am na ay lobby yoo xam ne ñooy importer soble ñoom ñoo teg seen tànk fexe ba kenn du signé wala ministre bi du signé ngir ñu ubbi magasin yooyu ngir ñoom ñu mën a am xaalis ci soble bi ñu yënd waaye ndax seet nañ population yi ñoom seen poche lu ca nekk intérêt général bu réew mi warta tax ñu jënde ko intérêt ay particulier wala ay lobby wala ay benn am na ñu ne itam li tax tijjiwuñ ko xëy na dañ doon néggandiku campagne bi gën a jege Tabaski bi gën a jege suñ ko ubbee nit ñi jàpp ne loolu réalisation bu am solo maanaam teg ko ci bëti nit ñi malheureusement homme politique yu bari nag ay li yéwén loolu bari na luñ koy def te niñ koy teree ci Tabaski ndax fan yi rek maa ngi dégg mbokkum borom xam-xam di ko wax nañ moytu di tabaskil bët yi tey tabaskil yàlla suñu borom ni ñu ko digal ndax am na ñoo xam ne xar yu rëy la ñuy jënd teg ko ci biti ngir nit ñi gis ko ngir puukari woo ko kon loolu mooy tabaskil bët yi noonu ñuy teree nag tabaskil bët yi ngir njistal nga ñu digle di tabaski ci sunu xol ak sunu pas-pas ndax sunu borom subhanahu wa taala soxlawul deret ji soxlawul yàpp wi gëm gi ragal yàlla gi la soxla ci ñun kon noonu ñuy diglee ci jaamu yàlla boobu loolu la itam homme politique yi war nañoo bàyyi xel xam ne lu ñuy jëf nañ ko jëf te yàlla tax nañ ko jëf te intérêt général tax waaye buñ ko jëf rek ngir campagne jege na te mu am ay implication yoo xam ne soo ko xoolee ba ca biir du amal njariñ population yi dëgg-dëgg
xëy na dañuy wan inauguré wan bët yi waaye la ci biir nam war a doxe kon loolu na ko yenn homme politique yi yenn responsabilité moytu